lii ab jàngale bu am solo la bàyyeekoo ci ku ñuy woowee ab dof muy waxi dof joo xam ne nag jommal na boroom xel yi ëpp xel ci àdduna. ci benn juma ñu war a julli aljuma waaye imaam bi war a def xutba bi daal di tardé lool sax mbooloo mi yëpp toog di ko xaar ci kaw minbar bi fi mu war a xutba benn dof daal di ñëw daal di taxaw ci kanamu minbar bi daal di wutu imaam bi. lenn ci mbooloo mi nag bëggoon mu wàcc waaye kenn ci kilifa yi maanaam kenn ci responsable yi daal di sàkku ñu bàyyi dof bi ngir mu xutba noonu nag mbooloo mi daal di ànd ak moom ci li mu wax comme imaam bi dafa tardé te dof bi ñëw na taxawal boppam ci kaw war a xutba ñoom it ñu am rafet njortu daal di koy bàyyi ngir mu xutba ànd ak lu reelu lool nag. ci noonu nag dof bi daal di tàmbalee xutba daal di wax ne alhamdulillahi alladi xalaqakum min isnayni wa xasamakum xismayni fa jaala minkum agniyaa li taskuro wa jaala minkum fuqaraa li tasbiro fala ganikum shakara wala faqirukum sabara laanakum allahu jamian qumu ila salaatikum ayuha almunafiquun ci wolof dof bi daal di wax ne maa ngi sant yàlla mi leen bind ngeen bàyyeekoo ci ñaar muy ci góor ak ci jigéen ba noppi nag mu xaaj leen ñaari xaaj bu njëkk bi yàlla daf leen di def ngeen am alal lool ndax ngeen sant ko beneen xaaj bi yàlla daf leen ngeen ñàkk lool ngir ngeen muñ waaye nag ñi am alal ci yéen sant ñu yàlla ñi ñàkk ci yéen muñuñu yàlla leen yàlla rëbb yéen mbooloo mi jug leen ngeen julli yéen naafiq yi yow sama mbokk jàngatal bu baax li dof bi wax ci xutbaam bu gàtt bii te nga bàyyi sa xalaat ci biir commentaire bi maanaam fexeel ba nga bind lenn ci commentaire ngir nga wax sa xalaat ci xutba bi nga xam ne dof bi xutba na ko